sëriñ bi daana mar sëñ Saliou ci ak mën a muñu daana mar ba jàpp dafa siburu ginnaaw bu ñu ko joxe ndox ba mu naan man dafa jàpp dafa siburu rek damaa maroon rek day mar ba fàtte ne dafa naan dafa fàtte. benn bés ma jógee ci tool yi ñëw fi mu ne ma yéen a nga fay muñ rek noonu la wax rek ma ne ko fi mu toll de noo ngi bëgg ak ci marta ba sant bu wér a wér nag mu ma noonu noo ngi leen di sant waaye yéen lii leen def la def metti lool noonu la ko waxee waaw. waaye nag bu dee culture bu yaatu culture bu yaatu dafa yaatu culture moom laa njëkk a dégg muy wax ak sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir ci genn guddi di ko wax ne ko Istanbul Istanbul la ne ko bool mooy Madina ci laa ko tekki loolu si laa ko njëkk a dégg mu ne bool mooy ville dëkk bu mag ci laa ko tekki ci moom laa njëkk a dégg loolu Istanbul la bool mooy Madina ci laa ko tekki. benn bi sit damaa jóge ci tool yi ñëw mu di ma laaj mbay ma may ko wax mu ni ma léegi mu ni ma gerte dana am fu mu toll foo xam ni mën naa am fukki fan yoo xam ne jamono bu ne day gën a diis waaye nag fukki fan yooyu bu xasee mat bis bu mu ci toll day gën di wàññiku poids bi mën naa wàññiku ba àgg ci saako bu ne manqué ñaari kilo ni ma loolu de xanaa doo ko xam ma ne ko loolu tey jii laa ko mos dégg mu ne ba mu ci indoon ak gooñ de ma wax la ci leer ba mu ci indoon ak gooñ ma wax la ci leer